diggee bi képp koo xam ne champion nga xam ne ñu fii wala wala tuusal wala la tuusal wala tuusal ba nga dina tam ko sa ji sunu ko ni ji dafa yaay na diggee bi ay ja ñana ñu ne ci allo ala jàpp confiance ay bàyyi waaye noonu waay ci seen diggante Fils Aldo ak Liss bu Ndaw Fils Aldo ak Liss bu Ndaw ay bàyyi waaye ci seen diggante diggante Liss ak Fils Aldo ak Fils Aldo Liss bu Ndaw moom la ginnaaw noonu Fils Aldo moom lañu jàkkaarloo Liss bu Ndaw ak Fils Aldo ñaari xale yaa ngi leetoo Fils Aldo ak Liss bu Ndaw ñaari xale yaa ngi leetoo diggee wi loolu benn baaraam bi ak Fils Aldo sama bara ngeen bu leen ma ñëw ginnaaw noonu Fils Aldo ñu jàkkaarloo ay def nee leen bëri leen ñaari xale yaa ngi diggee bi Fils Aldo ak Liss bu Ndaw Fils Aldo ak Liss bu Ndaw ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañ baaraam Aldo dóor na fay na Aldo Liss bu Ndaw Aldo Liss bu Ndaw jàppante nañ bàyyiwaat léegi Aldo dóor na dóoraat Aldo dóor na Aldo dóor na dóoraat Aldo jeex Ibrahima fayu Fils Aldo Ndaw dóor na Fils Aldo dóoraat na Fils Aldo dóor na Fils Aldo ak Liss bu Ndaw Fils Aldo Fils Aldo Liss bu Ndaw ay leen bëri leen Fils Aldo ak Liss bu Ndaw Fils Aldo dóor na dóor Liss bu Ndaw fay na ñaari xale yaa ngi xeex ba dóor mu daan di am ba dóor mu daan di am ba dóor mu daan di am ay àtte na leen Ndaw ko def àtte
Fils Aldo téye takk na ko Liss Ndaw la suwaat na Fils Aldo Liss Ndaw ndeysaan bu baax nit Fils Aldo yi dóor Fils Aldo Liss Ndaw daan na Fils Aldo Liss Ndaw daan na Fils Aldo quelle technique yaa supporter yaa ngi noonu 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 supporter yaa ngi noonu xoolal Laurent Ndiago xoolal Laurent Ndiago xoolal Laurent Ndiago xoolal Laurent Ndiago Liss Ndiago yi noonu Liss Ndiago yi noonu dafa gën benn victoire bi dugg na ko benn victoire bi dina jàmm gën gaa yi noonu ndeysaan turandoo Liss Ndiago daan na gaa yi noonu Liss Ndaw génn na ki koy der mooy Liss Ndaw ndeysaan Liss Ndaw mooy der xale bi li nga bëre lan la Liss a ngi noonu ak téeméer yi til bi fayal boobu Liss a ngi noonu Liss Ndaw